sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu fukki fan ak ñett ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci gaaw bi rafetul. ñaanuk bés bi yow yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. yaa xayu yaa qayuumu bi rahmatika astaxiisu yaa xayu yaa qayuumu bi rahmatika astaxiisu. xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam bu di ab jullit buy ñaanal mbokkam fu mu nekkul lu dul ne malaaka mi da koy wax yow it am nga lu toll ne kem li nga ko ñaanal. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa min abdin muslimin yad'u li axiihi bi dahri al-ghayb illa qaala al-malak wa laka bi misl. rawaahu muslim. waxtu julli yi, suba waxtam dana tàbbi 5h41, juróomi waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h32, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 19h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. gee 20h28, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di so 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.